tey lan mooy solution bi mooy jëlaat suñu destin en main mooy moom sa bopp parce que ñun yàlla deseluñu dara yàlla jox nañu lépp loolu mooy enjeu yi lan moo tax Qatar tey am doole gi mu am ci réew mu ndaw a ndaw daanaka benn région Sénégal rek moo ëpp Qatar ba ñu koy jox moom dong organisation coupe du monde boolewuñ ko kenn mu mun a tabax ay stade yoo xam ne ñoo ngi doo gis ci àdduna stade boo xam ne dañ koy climatiser lan moo jox Qatar doole boobu mooy Qatar bi ko yàlla may pétrole ak gaz am na fulla ci boppam ndax nag suñu mbokk naar yi dañoo am fulla ba tey moom pétrole am ak gazam à 100%. Arabie Saoudite moom pétrole am à 100%. keneen ak keneen ci ñoom Dubaï ak keneen ak keneen Émirats arabes unis fexe nañu ba ñoom ñu téye seen koom ñoom amuñu suuf soo mën a bayee amuñu ko ñun yàlla may nañu ko amuñu àll ñun yàlla may nañu ko amuñu lu dul pétrole ak gaz te yàlla may nañu ko kon ñun ñoo leen ëppale téeméeri yoon waaye nag ma bëgg leen wax ni suñu pétrole ak suñu gaz ak suñu zircon ak suñu phosphate amuñu ci dara ndax mbirum pétrole ak gaz lan la ci état di am suñu delloo ci contrat mi ñi mooy ñett nga ci mën a am bi ci njëkk mooy li ñuy wax droit yi mooy sooy créer société da nga naan société maag diw ak diw ñoo ko bokk kii moom 30% ci capital bi ka ca des moom 25% ci capital bi ku mujjee ki moom 55% wala 35% ci capital bi boo ko boolee muy 100%. noonu lañ koy doxalee pétrole c'est la même chose ak gaz bu ñu nee gis nañ fi pétrole dafa am benn société buy jógee bitim réew parce que amaguñu société sénégalaise yu ko mën mu ñëw ne moom mun na investir waaye société boobu dañ naan moom lan la moom ci droit yi ak lan la Sénégal moom ci droit yi mbokk yi est-ce que xam ngeen ni Sénégal 10% rek la am ci droit yi ak contrat boo mun ci jël Qatar de moom 100%. Arabie Saoudite moom 100%. keneen ak keneen Sénégal 10% la ci am mooy téeméer boo jël Sénégal fukk la ci am loolu ñàkk ful la ci sa bopp yow nga nekk ci ndóol ak ci coono ba yàlla xëy tàccu la nga sàggan ba ngay signé nee nga yow fukk rek doy na la juróom ñeent fukk yi mën nga bàyyi keneen jël ko loolu bokk na ci suñu premier problème te ñu ne leen bis bu ñu yàlla dénki réew mi dinañu taajaat ñëpp ñu waxtaanaat ci néew ñu dinañ jël lépp de waaye nañ ko renégocier ba di ko jël graduellement ba mu jeex njuumte yooyu ñu def moo andi coowal Frank Timis ak keneen parce que seen 90% yooyu ñu moom defuñu fi dërëm investir ñu fi ñu jox leen 90% ñu wëlbati ko dem jaay ko am ci ay milliards de dollars dem toog jàpp seen ñàmbur Sénégal toog di xool loolu mënoon na régler problème yu bëri ci suñu réew mi rawatina ndaw ñi nga xam ne liggéey ñaareel bi nga xam ne mën nga ko cee am mooy li ñuy wax partage de production li may wax ni yëpp ci contrat yi la te ku lire sama téere bi ma bindoon 2016 mi ngi ci mooy gannaaw bu ñu nee def nañu droit yi droit bi li nga moom la su la neexee nga soo ko bëggee jaay nga xam ne yaa moom nangam ci biir waaye bu loolu weesoo dañu ne su dee pétrole la ñaata baril la ñu mën a génne par jour bu boobaa contrat bi ne de 0 baril à 20 000 barils Sénégal am na ci 20%, société bi am na ci 80%. De 20 000 barils à 40 000 barils Sénégal am na ci 35%, société bi am na ci 65%. noonu ba mu jeex foofu muy ñaareel boo xam ne noggatu nañ ñu nax parce que pour ñun ñu am ci dara dëgg il faut ñu egg soo jëlee contrat total il faut ñu egg 200 000 barils par jour pour ñu mun a am 50%. muy deuxième axe boo xam ne axe bu ñuy renégocier la ñetteel bi nag mooy liñ ci am ci impôt parce que ay société bi ñëw nga jox leen suñu pétrole jox leen suñu gaz ñu ciy am xaalis bu dul jeex te duñu fay l'impôt fii ñu defal leen ay exonération yu dul jeex gis ngeen barki démb FMI bi mu ñëwee def rapport am lii la wax ci Sénégal
nee na am na ay lempo yoo xam ne ñu ngi koy baal ay multinational muy ay milliards yi milliards te tegul ci yoon te boobu jamono borom boutique bi nekk fii bu fayul ko tantam ñu tëj boutique am loolu bokk na ci ñàkk yu rëy ñuy ñàkk muy alal bu dul jeex boo xam ne mu ngi ñuy romb